bayit yi sëriñ bi da ciy leeral yi nga xam ne ñooy faratay koor ak sunnay koor. farata yi ñooy yi nga xam ne mënuñoo ñàkk ci koor gi, sunna yi ñooy yi nga xam ne buñ ñëwee koor gi gën a baax. sëriñ bi wax na faratay koor ñaar la. bu njëkk bi mooy nit ki fas yéene, ñu xam ne yéene jooju mi ngi doon bu weer wi feeñee ci guddi gi balaa fajara jot. ci la nit ki yéene woor weer wépp. guddi gu jot nag bu ko fàttewul mu yeesalaat yéene. bu dee ngant da ko dog ci diggante bi, saa yu ngant la dañee mu defaat nam defoon ci guddi gu njëkk ga daal di fasaat. daan ne ñaareelu farata bi nag mooy nga bàyyi lépp loo xam ne day dog koor fi fajar di jotee ba ba jant bi di so. ne sunna yi nag ñett la. bi ci njëkk mooy fu jant bi soo nga daal di dog. ñaareel bi mooy nga yeex a xadd. ñetteel bi mooy nga bàyyi wax lépp loo xam ne ay caaxaan la.